tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu doon koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi tey nag ñu indi vidéo bu am solo ñëw si acte bu am solo bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy def gouvernement bu Sénégal ñu gis si nag ne ñu bëree bëri dañ ko boycotté maanaam nag waxuñu si mu nekk nag loo xam ne am na solo ba tax nag dinañ si ñëw def si révélation yu am solo waaye tamit gën a leeral acte bi nga xam ne nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy def mooy ñi nekkoon Libi coow lu bari danga amoon fa dëkk ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yónnee leen li nga xam ne nag moo di avion ñoom ñëpp ñu daal di ñibbi si ginnaaw ba mu leen dalalee loolu nag tey si la ñu ñëw ñu bàyyi leen ak vidéo bu am solo bi nga xam ne nag daan nañ ko siy def nekk ay révélation yu am solo di leen jaajëfal bu baax a baax leen di fàtte abonné ci chaîne bi di bës cloche de notification bi tey aimé vidéo yi jaa ngeen jëf. voilà comme ni ma leen ko waxee rek maanaam gouvernement bi liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def. foo ko natt rek weesu na ko sama gars yi démb président Ousmane Sonko wax na ko lii président Diomaye def lii ana lan moo ko gën a am importance RTS rek nga gis mu wax ci gisoo site internet yi gisoo kenn ku ciy wax mooy ne que Liban dafa am guerre parce que Israël ñoo fa nekk di leen bombarder am ay sénégalais yi fa nekk ci njàqare mais ñoom ñu mun a jël avion dem jëli leen indi leen mu ngi mel ne tey man mii bi ma Italie gii ma nekk wala ki nekk France wala ki nekk Allemagne wala ki nekk feneen ak feneen mu leer na la kon état bi mu ngi bàyyi xel sénégalais yi nga xam ne ñu ngi vivre à l'étranger waa léegi gars yi koo xam ne dafa bàyyi xel sénégalais yi nekk bitim réew kon kooku nan lay def ak sénégalais yi nekk biir Sénégal mais li gis nga lii gisoo kenn wax ci mais lii lu ko gën a am importance amul ñaata yoon ñun en tant que ay moodu leen fi jóg di kaas naan état bu Sénégal daf ñu négliger état bu Sénégal daf ñu abandonné mais ngeen xool lii acte bii président Diomaye def. mooy koo xamante ne que nii dafa jël ay responsabilités am ci peuple am parce que nit mun na nekk kilifa ba pare abandonné loolu ça existe wala mu nekk kilifa ba pare di ignorer yoonam nekkul ci leneen mais imagine leen gars yi image bii nii gisuma sax kenn commenté ci bi mu duggee ci fii ba tey ci groupe bi man gis naa ko depuis démb mais démb dafa fekkoon ma sonn nekk ci yeneen gars yi tey lii moo waroon nekk débat bi mu leer na la kon. ñii xam nañ li leen war xam nañ li ñu war a def xam nañ fi ñu jugee te xam nañ fi ñu jëm mooy gouvernement bu Sénégal bi nii gars yi lii di acte noble lii di acte responsable lii di acte maanaam koo xam ne dañ la dénk nation parce que sénégalais bi nekk Arabie Saoudi sénégalais bi nekk Dubaï sénégalais bi nekk Bahreïn sénégalais bi nekk Liban sénégalais bi nekk Italie yow en tant que président de la République donte yaa ngi Ndakaaru mais kooku yow yaay président am yaa ko war a taxaw yaa ko war a jàppale te jàppale mënul weesu lii parce que guerre yàlla ñu ci yàlla musal gars yi ñun ñëpp a bëgg a dund dee nag am na mais kenn ñaanul yàlla di dee ci dee boo xam ne deewu fitna la léegi imagine nag coow li muy bëri Sénégal tension politique bi lu muy bëri président Ousmane Sonko président Diomaye ñoom ñu ngi ànd ak seen sang-froid parce que comme ni ma leen ko waxee sénégalais fu mu munti nekk ci àddina ak lu mu sori sénégalais la te geste bii président Diomaye def tey wane na ne kii wax dëgg yàlla mat na njiit te liñ ko fal matee na ko mu nekk nag signal bu fort mais mu nekk signal boo xam ne tey wax dëgg yàlla yaakaar di ñu amoon tey leen ko war a gën a am gars yi sama xol dafa sedd man dama fier ci président Diomaye dama fier ci président Ousmane Sonko parce que xam naa ne ñii li taxoon ñu doon xeex naax saayul
gars yi ana lan la président mën lu ëpp lii ana lan la seen président mën lu ëpp lii gars yi tey lii moo waroon nekk débat bi tey ñaata sénégalais tey le président Diomaye dem jëli Liban xoolal italien yi bi ñu jàppee seen benn doom bu jigéen boo xam ne journaliste la woon su ma juumul Afghanistan la woon mais benn nit laa la wax de mais la moo tax Afrique booy ñun maanaam sentiment bi ñu war a am ci doomu aadama xorma bi ñu war a am ci doomu aadama importance ak ni yàlla valoriser doomu aadama gars yi ñun loolu bàyyiwuñ ci xel ngeen baal ma nag gars yi ngeen baal ma mais je suis désolé parce que nit ku nekk boo sañoon doo critiquer sa bopp wala ngay wax say ayib mais dafa am importance ni si ngay wax say négatif italiens yi benn jigéen leen kidnappé woon jàpp ko mais avion présidentiel leen jël dem jëli soxna si benn nit jour boobu italien yëpp a génn seen palanteer yi di sara xolle mel na Italie feet moo am benn nit mais président Diomaye dem jëli ñaata téeméer ci ay sénégalais yu nekkoon Liban Sénégal mel na dara xewul Afrique junni nit mun leen dee téeméeri nit mun leen dee mel ne xoolal ay mbaama dee wala ay golo gars yi il faut ñu revenir à la raison yàlla moom moo ne wala xadd karram naa bani aadama yàlla lépp lu mu bind doomu aadama moo ko ci gëral jox ko ay privilèges jox ko melokaan wu rafet maanaam bind ko mu mun a exprimer wu di wax comme ni mu ko waxee arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu albayan fële tamit suratul baqara wa allama aadama al asmaa kullaha yàlla doomu aadama rek la defar loolu mu mun a exprimer wu malaaka yi moom lan la lu leen yàlla xamalul ñoom xamuñ ko qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim mais doomu aadama moom mun na ñëw ne la jox ma ndox damaa mar dama bëgg a dem marché dama bëgg a dem cabinet dama bëgg a lekk mais bu dee mën la moom benn voix bi rek la am mais gars yi est-ce que ñun loolu ñu ngi koy bàyyi xel loolu ñu subhanahu wa taala defal loolu nag ki si war a jiitu pour mu xam ko mooy président de la république te geste bii nga xam ne président bi def na ko ah wane na ne moom xam na li ko yàlla dénk parce que nguur du ay caaxaan kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin gars yi lii lu ko gën a am importance amul donte démb levée de fonds bi amoon na solo mais ay bakkan yu nekkoon ci danger ay bakkan yu doon rot nga xam ne l'islam intelligence am nee na képp ku dundal benn nit dundal nga nation képp ku rey benn nit rey nga nation mais par des fois da nga naan musulman yi est-ce que ñu ngi settantal ñu ngi bàyyi seen xel li yàlla wax yonent bi nekkoon ci sallallahu alayhi wa sallam site internet yi gisuma kenn wax ci plateforme yi gisuma kenn wax ci te xam naa suba tamit bu ñu yeewoo ñoom journalistes yi si yeneen leen di bind ennemi Sénégal yi ngàcce nga laa ma président Diomaye yi président Ousmane Sonko juumul waaye patriote yi tamit juumuñ gars yi tey képp ku di sénégalais wala képp kuy rawatina kiy vivre à l'étranger sa xel dina gën a dal waaye da ngay am fierté tamit si président de la république bi geste noble bii mu def ak geste responsable ndaxte nee naa leen nit dina jur njaboot ba pare abandonné daw responsable am mais ñii wane leen ne ñoom encore une fois sénégalais même bu nekkee ca biir océan ba sa suuf ñoom ñu ngi koy bàyyi xel te lii wane na ko malgré difficultés yi ñu fi fekk malgré catastrophe yi ñu fi fekk mais taxul ñu paniquer xam nga yàlla toujours buy defar day defar xam nga la moo tax yàlla jaarale ñu fii parce que ñun instant bii nii kenn mënu ñoo perturber moo tax démb bii débat bi commencé ndeysaan ma gis frère Barham maa ngi koy nuyu au passage
xam nga kii waruñ koo def lii waruñ koo def lee xam nga wax ma jël ko si suuf ma ne ko frère kii bu ko may buzz la sa perdre questo quoi nenu baxal bàyyi ko foofu parce que ñun dañoo dund ci pression la Pastef juddoo si la màggee si la yaroo ci la jëlee nguur gi ana ñaata jël maan leen am ana ñaata nit ñoo daayif ci fight bi ñaata deret moo tuuru moo tax yàlla amul lenn lu muy def loo xam ne gars yi neen la gis nga fi ñu yàlla jaarale ba ñu ñëw ci boppu nguur gi moo tax tey financièrement ñu fort mentalement ñu fort physiquement ñu fort loolu c'est très important mais tey bu fekkoon da nekk nii jaaruñu woon foofu ak ni Macky Sall yàqee réew mi parce que Macky Sall moo ko def exprès Macky Sall doyalul de parewul woon pour dem mais daf ne naa yàq réew mi jaxase affaire yi nga xam ne ñii bu ñu ñëwee 3 mois leen di def sénégalais yi jël yat fekk leen palais ba moo ko def exprès mais doyalul mais piège la quoi mais booy yi ñëw fort gis nga président Diomaye la mu wax ci bato ba da ngeen doon jékki-jékki rek Sénégal du am électricité malien mun na muñ électricité burkinabé mun na muñ nigérien yi ñoom ñëpp mun na muñ électricité dimbale seen gouvernement xam ne bis dina mus a ñëw mais sénégalais gars yi ñun amuñ patience boobu bu courant coupé woon léegi gars yi commencé ñaxtu courant bi coupé na su ko defee opposition bi noonu Sénégal yi jël loolu di ci profito ndox mi tamit ñu bëggoon koo yokk c'est-à-dire dafa saboté teg ay pion ba pare ne gars yi bàyyil ma dem nag 6 mois gars yi génnee yet révolution am ma ñëw dellu si waat jëlaat réew mi Macky Sall lii moo nekkoon yéeneem sama gars yi bu fekkee comprendre leen doyalul parewul woon pour dem parce que mënoo taxaw ne man doyal naa bëggatuma nga ñëw nga ne yow da nga bëgg majorité assemblée nationale pour mun a dellu si waat mais comme booy yi ñoom fi ñu jaar patriotes yi fi ñu jaar ni mu méttee ak ni mu taree ñu fort mentalement physiquement xam yàlla defal leen tawféex moo tax moom lam laloon yëpp naax saay ndaxte ku xool li xew démb Dakar Arena wax dëgg yàlla di nga xam ne patriotes yi ku yaakaar ne nguur gi ay caaxaan la wala dëgërul yaa ngi nax sa bopp parce que population bi ñoom ñooy nguur gi Ibrahima Traoré ñaata yoon leen ko fi coup d'état askan wa génn Erdogan ñaata yoon coup d'état neen ko fi armée ba jël nguur gi population bi génn kon population bi mooy doole bi le peuple est souverain kon yàlla fi ñu jaarale yëpp gars yi natt du noonu ngëneel la képp ku xam natt yeneen yi nit ñu baax ñi ñoom dañ naan ñaan yàlla nattu leen ñoom buñ toogaan amuñu nattu ñoom dañ naan ñoom lan leen def yàlla xanaa yàlla daf leen ko dencal ba yawmul xisaab comprendre ngeen parce que nattu yi moo xam feebar moo xam alal moo xam wax yi ñu lay wax moo xam deret di tuuru loolu am na lu mu lay wàññil moo tax buñ la nettalee yonent yàlla Ayuba alayhi salaam fi mu jaar ñu wax la Yuusufa alayhi salaam fi mu jaar ñu wax la Muusa ñu wax la Ibrahim ñu wax la Nuux ak ñeneen te à part yàlla ñooñu ñoo fi gën kon gars yi natt du noonu ngëneel la yàlla fi mu jaarale patriote yi ak lu mu métti yàlla am na lu mu ci namm mais encore une fois gars yi nañ leen ñaanal